sumiha yenent bi daana dégg tasbihu taam sabak ñam wa bu fekkente ne dañu taa defan poson bu ko yent bi demee ba di ko waaja sex ñam wa day wax subhanallahi ya rasulullahi bu ma lekk dañu ma def poson loola ma ngay amee fi kafi afdalil anam bu ñam wa nekkee ca loxo ba mu di ko waaja sex xitaabu zabin waxi kéwél ga bi kàllaam ci ay kaddu yu set wicc mujizatul muhtarami bokk na ci mujizati ku ñu teral ka di yonent bi alayhi salaatu wassalaam kalaamu dëbbin waxi mbëtt ma xat ata dikk na fiiha bokk ca mujizaati yonent bi mujiza mooy kéemtaan lu kenn mësuta gis ci ab yonent ees gis ko ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bin nassin sabata mu nekk ci yaxi mbind yoo xam ne téere yépp saxal nañ ko kalaamu dëbbin waxi mbëtt ma yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am benn yéefar bu rëbbi woon suba teel dem ba 4 heures 5 heures mu doog a dugg si ca dëkk ba muy jub nit ña seen mbooloo ma mu ne leelan la ñu ne ko mbooloo mee de yonent bi la ñu wër muy waxtaan ak ñoom mu ñëw ba ca biir mbooloo ma ñu ne xajal leen ko mu ñëw taxaw ca digg ba ne ko yaa rasulullahi yow yaa ne yàlla la yónni bu dee li nga wax dëgg la ci yow dekkalal mbëtt mi maa ngi ko rey ca 10 heures dem na ba baat bi wow ba deret ji wow ci kawam mbëtt ma ne wallax mu daal di teggi wàcce gopp ba daal di koy tëral fi suuf daal di tekki mbëtt ma baat ba daal di maase mu daal di wér ca saasi mu ne xappa bëtt ya moom mbëtt mu ne xappa bët ya moom mbëtt ma ne tenkam wut si rasulillahi ñëw ba jegeñ rasulillahi ne yu xeet ne meles làmmiñ we ne xappa bët yi jàkkaarloog Muhammad ne ko ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu annaka rasulillahi ginnaaw ba ko rasulullahi ne yaa dëbbu yow mbët man maay kan la ko mbëtt ma tontu loolee bokk na ci mu'jiza yoo xam ne kenn mësu koo gis ci yenent bi ci benn yenent te gis nañ ko ci yenent bi alayhi salaatu wassalaam aninu gis in onk ëkk ga xat ata dikk na fii mu'jizaati bokk ca mu'jizati ya nga xam ne almukarami mu'jizaati ku ñu taral kala ji rasulillahi mu'jiza mooy kéemtaan yu kenn mësta gis ci yonent ees gis ko ci jëmm jooju di yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne lan mooy aninu gis in lan mooy onk ëkk ga dafa amoon ëkk garab gu fa nekk yonent bi fa la daan wéeru di waxtaan ak mbooloo ya ba Seydina Usmaan joxe ndigal ñu maasale foofa yépp mu tabaxal fa jumaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy jàkkay Madina ju mag jooju ba ñu jëlee di rafar foofa nag ba jëlee fa ëkk ba fañ ko tëral muy jooy di jooy yu métti nit ñi di ko fa romb muy jooy mel ni nit kuy jooy am ku ñëw ne yonent bi ëkk ga nga daan wéeru dey ma nga tëdd fee di onk rek mel ni nit a ne ca biir yonent bi ñëw ba tiim ko ne ko yow ëkk looy jooy mu ne xanaa ñu delloo ma fa ma newoon ndax wéeru ga nga daan wéeru fi man di wax loola daa nekkoon ci sama xol te léegi nekkatuma fa amatuma loolu yonent bi ne ko ànd lan nga gën a bëgg mu ne xanaa loolu am rek mbaa nga defaat ma ak tàndarma man ak tàndarma laa woon man ak tàndarma laa woon su ko defee boo ma ñaanalee ba ma doon ak tàndarma may meññ nga di ma jariñoo rasulullahi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne nganam tufli ci ëkk ga daal di doon ak tàndarma di meññ daal di sax xob tuur tàmbalee meññ moom la ñuy wax tàndarmaay Madina jooju nga xam ne ñu bari ca la ñu am aw jiwu mooy tàndarma joojee loolu tamit bokk na ci kéemtaani yenent bi te kenn mësu koo gis ci ab yenent kaana yozooru mansila daa nañu siyaare këram ga rilwaanu kay yu bajji la rilwaanu mi nga xam ne mooy bëkk néegu ajjana moo yore caabi ajjana ya malaaka moomu ñuy woowee rilwaan daana ñëw di siyaare si yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana jóge ajjana ñëw waxtaan ak yonent bi lu yaatu ca xew-xewi ajjana ya tabaxi wurus yaak or ya néeg yu yaatu ya te rafet ak seddaay baak dal ga fa nekk jàmm jafane daana ko waxtaane ak Muhammad delluwaat ginnaaw ba mu ko ziyaara loolu bokk na ci kéemtaani yonent bi min ha bokk na ci kéemtaani yonent bi tuyoorun picc ya nga xam ne mursala yàlla yónni woon na leen ala sawi taxasumi ca ña doon màggalu ñooñee nga xam ne ñoo doon rëylu muy Abraha ak njabootam war ay ñay ak gileem ñëw ne dañuy màbb ci kaaba ga tabaxaat geneen kaaba ca seen kër ñu di ko siyaara ndax mënuñoo supporter ñuy jullit yi dem di siyaare kaaba ga ñu ne ñoom dañuy toj ci kaaba ga
ñooñee di abraha ak ñamu àndal wari ñay ki gileem naxaa ba ñuy dem ila baytil aram ci nigab yàlla bu koyo ba li kay yasiira san hidaam ngir buñu àggee rek mabbu gaaba ga mustadrajun ngir jayu goo xam ne minel anam tukkee na ci doom aadama ak mata dem lil jahli ngir réere goog réere nañ ko bil muazimi ci kii nga xam ne mooy borom màgg gi mu ne keroog ci seen dox googe ñu doon dem li ca kaaba ga ngir mabbu ko walaawu yàlla jàlla màgg na faxalaa jëf na bi jay si ca xarem ba maa la nga xam ne keroog yàlla faxalaa def na leen ko bi jay ci darajaay yonent bi nag la yàlla defe loola wa jaxalaa keroog sunu borom def na leen kaydohum seen pexe ya fil yahimi lépp mujj nekk ci ak ngëlam téef fal kull kenn ku nekk min sawil batar ca ñooñu doon rëy rëylu naan dañuy màbba kaaba ga muy Abraha ak njabootam maata keroog faatu na bi aswahin ajar ci tapp ak doj yàlla mooy yónni ay picc yoo xam ne benn bu nekk rëy na ba tol nit minikaar benn picc mu nekk seex aw doj woo xam ne rëy na ni saakob ceeb ñu di ko tàbbal Abraha ak njabootam ga kenn ku nekk xer wa xar ko xar gileem ga mu war mbaa ñay wa mu war ñoom ñëpp doj ya tàpp leen jaxalawum ka def loolu nag ca yéefar yooyee doon jiiman mabbi kaaba ga rabbul basar mooy yàlla muy borom bindeef yi keroog yàlla def na leen ñu tapp leen ko lu xamin ba ñu mel ni tib boo xam ne li naxi mi dugg na ci gémmiñëb ko xiif noonee ko bëñ yey tappe di ko yëy di ko tëcc noonee la leen doj ya def keroog ñoom ñu doon bëgg a toji kaaba ga wa bada tayit feeñ na min xawaariqa bokk ci kéemtaani yonent bi alayhi salaatu wassalaam maa la nga xam ne sa làq na xaarul muxtada xunti may mu ñu roy salla yal na yàlla dool terang ak jàmm alay ci yonent bi man yàlla mi nga xam ne hada moo jubal jëmmam ja bi ci dara jaam sawi tapa xoomi mu def ko muy boroom ak dégg alxuraan moom yonent bi mu ne bokk na ca kéemtaan ya feeñ ca keroog ca xuntima bi an kabootin ci jargoñu an kaboot ja na sajar tàggoon na ca buntu ba dëkk fa ba ko gis da ngay xam ne fii nit jaaru fii maa ama min ànd ak pitax ya nga xam ne asbatat sax nañ foofee aw man def fay nan bi ca bërëb ba pitax ya tàgg fa def fay nan ca bërëb ba nga xam ne fa la nit mën a dox ñu xool ko feneen foo xool nit du fa mën a jaar waaye fa nga xam ne fa la nit mën a jaar daal yàlla yónnee na jargoñ mu tàgg fa tàgg mu yaatu tëri yónnee am pitax mu tàgg mu rëy def fay nen pitax yay biiw ca kaw tiim leen xat satarat loolee nag moo sutural sa tey xima seen ñaari jëmm ya moom yonent bi ak Seydina Ababakar ka zullami ba mu mel ni daal yàlla def na ko lëndam ba lëndamal xeli nit ña leen doon jéem a faat muy yéefar ya ba ñëwee ba gis tàggam jargoñ ma ak tàggam pitax ma ca bërëb ba ñu ne lii bu fi nit jaaroon mu yàqu kon nag nit newul fii ñooñu ci yéefar ya daal di dëpp Sëriñ Tuubaa nee na wal kaafiroona yéefar ya nga xam ne xat ataw dikk nañu ba yegg si foofee pitax ma tàgg nen fa ak jargoñ ja ne fa wa xafaw ñuy xeeñco asaral maahi jeexital ak aji far jëkkee far muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñooñee doon xancu a mbooram di xancu fa mu jaar moom yonent bi wala mi yaraw gisuñu minhu loolee ñuy seet say an dara wara jaxoo ñoom yéefar yee nag ñu daal di dellu bi nadami ànd ak rëccu te fekk yoo waxuwa boobakat soo tasa turi ku yàlla làq la foofee mal atiixi ànd ak Seydina Ababakar al akbari kooke nga xam ne mooy ku màgg ka daraja fil xaari ñi nga nekk ci biir xuntima marha nasari loolu xunti moomee nga xam ne marha ña nga doon sàkku nasari xool biir xuntima lu fa xew yéefar yaa ngi ko doon fexe waaye wama rawaw yéefar yi gisuñu min arimin ci dara ca loole ñu doon xool ngir bëgg koo gis muy yenente ba ak Seydina Ababakar yàlla mi nga xam ne nag mooy aji màgg ji nguur himal afisi mooy far te mooy aar te mooy wattu képp ko mu bëgg a wattu moom sunu borom mooy far moo lay jox kaaraange ba far lor ya almaanihi mooy fegaakoon ba di yàlla yox nii te mooy jox ak doylu anil ma daafi te du soxla kannu du soxla fetal te ku mu aar di nga aaru moo lay aar ba nga am ak doylu anil ma daafi te soxlawul genn kanu moom sunu boroom yàlla nag ma ngay aar li kulli abdin ñeel bépp jaam boo xam ne xaasihi boroom ak ragal yàlla la yatlu bu tey sàkku xayralu hurumi ngën ji warma kookee sunu boroom sañ na koo aar ca kaaraangeem nga kaana nekk na moom yonent bi yuhoonuhoo di ko dimbale ca xare ya riyaa ngelaw la yonent bi bu daan xare ngelaw day naaw di pertir ba yéefar ya ñuy gëlëm mu def ak saaxul di leen wër di leen daaneel di leen gërëmloo di leen yët leen sànni jaasi ak fett ya di leen rey ñoom yéefar ya
noonu la ko ngelaw la daan dimbalee kama yuhinu woo noonu it la yonent bi daan dimbandikoo rima xeej ya bu soxlaa xeej da koy dimbandikoo bu ko soxlaa ngelaw la dimbale ko fépp fu mu soxla ndima rek ndimbal loolu dina ñëw jàppale yonent bi ca xare ya waxa moom yonente bi xane yun aji doy boppam la an sila wàllis muy yor jaasi moom rek bu ñaanee suñu borom yàlla fajal ko lam bëgg mu yàlla saafara ko te du soxla jaasi loolu nag ma ngay amee di rab yi tukkee ca suñu borom al mukarami kay ngeen ji aji terale tey teral jaamam bu ko neex ci ay daraja yum ko jox yaa rabbi yow suñu borom salli yàlla nga dolli teranga ak jàmm sarmadan ba faaw ala nabi ci yonente bi ahmada tey muhammad wa ali ak ñoñam sawil huda ñey waroom ak njub wasabi ak i sahabaam wasalimi ta nga dolli leen a musal yaa rabbi yow sunu borom salli yàlla nga dolli abada ba faaw ala nabi ci ndaw li nga xam ne mooy ku ñu solooka abada tey jaamab yàlla bu màgg boobu wa ali nga dolli ko ak ñunam sawil nada ñay waroom ak tap wasabi ak i sahabaam wasalimi ta nga dolli leen a musal yaa rabbi yow sunu borom salli na nga dolli kulla ayn ci wépp waxtu ala rasulikal amin ci sa yonenti boobu nga xam ne mooy ku wóor ki wa ali ak ñoñam sawil yaqin ñay waroom ak wóolu wasabi ak i sahabaam wasalimi te nga dolli leen a musal yaa rabbi yow sunu borom salli yal na nga dolli fii du hóor fii ba addinay tukki ala la si ci kii nga xam ne maa moo far su boor alkandey julliti muy yonent bi wa ali nga dolli ko ci ñoñam sawil xubóor ñay waroom ak mbégte wasabi ak i sahabaam wasalimi te nga dolli leen a musal yaa rabbi yow sunu borom salli yal na nga dolli teranga ak jàmm ko laxaam ci at mu ne ala nabi ci yonent bi ñu solo yónni ko ci ñun xayril anam kii ngeen ci mbindeef wa ali ak ñoñam allah dawaam ci lu sax wasabi ak sahabaam wasallimi te nga dolli leen a musal yaa rabbi yow sunu borom salli yal na nga dolli fii wuquut ca waxtu yëpp alal fasi ci ki nga xam ne mooy ku fasaaki mooy ki nga xam ne moo gën a set ñëpp ay wax si sukkoot ci ki nga xam ne mooy boroom ak déglu tey déglu képp koy wax ak moom wa ali ak ñoñam sawil xunóot ñay waroom ak jaamu yàlla gu mag sabi ak saabaam wasalimi te nga dolli leen a musal yaa rabbi yow sunu borom salli yàlla nga dolli teranga ak jàmm fi nahaar ci bëccëg ya ala nabi ci yonente bi ñu solo yónni ko ci ñun faqri nisaar tey ndamal giir bandi nisaar wa ali ak ñoñam sawil faqaar ñay waroomi ndam wasabi ak sahabaam wasalimi te nga dolli leen a musal yaa rabbi yow sunu borom salli yàlla nga dolli teranga ak jàmm ci sabaax ci suba ya ala nabi ci yonente bi si sala kay boroom ak yéwén wa alihi ak ñoñam sawil fala ñey waroom ak texe wasabi nga dolli ko cay sahabaam wasalimi te nga dolli leen a musal salli yàlla nga dolli yow sunu borom sa teranga ak jàmm wasallim te nga dolli sa musalam nga fil masa ci ngoon ya walayli ak ci guddi ya yaa man yaay ki nga xam ne xaddu sa yaay sellal lu la neex àla raisi yàlla nga ko dolli ca kilifa googe arosa ruhassa kooki nga xam ne mooy kilifa ya xayril baraya tey ngeen jimindeef solami tey escalier ba balaa kenn jëm ci yàlla jaar ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaa rabbi yow sunu borom salli yàlla nga dolli teranga ak jàmm di salaam te dolli sa musal ga ala nabi ci ku ñu solo kii di Muhammad fi dawaam ci lu sax walaali dolli ko ci ñiñam wa saabi ak sahabaam alkiram ñe aji tedd wa qabal te yow yàlla na nga nangu bii ci darajay rasulillahi muntasami sama way wi man Sëriñ Tuuba salli yàlla nga dolli teranga ak jàmm ala laysin ci gaynde gi nga xam ne safa gaynde gi mooy faj gàcce bi yow mi badrin keroog yow ma badar keroog bi su badar ba iswafa ba nga xamee ne gaa yi jullit ya matal nañ seen kóllëre jàkkaarloog yéefar ya ànd ak rasulullah ci xeex bu tàng boobee masia bi ànd ak sahaba ya al unnafa ñay waroom ak sellu njulit bi ahdi yi ca seen digg bu koowe ba al muazimi tey aji màgg ñoom ñëpp ñu matal kóllëre ci yonent bi sallim yow yàlla nga dolli teraanga ak jàmm te dolli sa musal ga àla badrin ci kii nga xam ne mooy weer wi nga xam ne jalaa moo dàq du jàll xulloo bi du lëndëmi xol ya waxalaa te kowel na mboolem julit ya sawil maqaamaati teyit moo kowel mboolem ñay war a maqaama alxula maqaama yu kowe ya wayis bi ak kuréelam ba waasimi te nga dolli leen a musal te ñoom ñooy waroom ak màgg te yooyu yàlla yal na nga leen dollee musal xat xaama keroog taxaw na xayrul basari ngeen ji mbindeef wasta xiyaari ca digg tànneef ya zumari bañu rangee nag yaakaarloo xare badar ba ànd ak mbooloo moo xam ne mbooloo mu néew lañu am nañu wax ne 300 lañu ak fukk ak ñett ñoom jullit ya wax ne
ñoom nga xam ne ñoom ñooy yéefar ya ëpp nañu junni ña nga jàkkaarloog julit ya tuuti lool néew lool jàkkaarloog yéefar ya keroog bi su Badar keroog yent bi ma nga taxaw ci seen biir ñoom julit ya ila zawi takaburi jëm ca ñay waroom ak réy lu ji yéefar ya keroog yonent bi kal badri mi ngi mel ni weer wasta an jumi bu nekk ci biir bi déew yow man keroog bisu Badar ba bii ca bis ba istada tar na lool ni daal fett ya yow man keroog bisu Badar ba bii ca bis booba istada tar na lool alxitaal xare ba yow ma taxaru fi bis boobee nag ca lañu ràññee ar rijal jàmbari góor ya yow ma rida bis boobu mooy bisab ngërëm wal wajami mooy bisab njàqare ci yéefar ya wasaalikal yawmu bis boobale bis falaa mooy bis ak yéwén ca jullit ya li sixti da in ñooñu nga xam ne ñooy boroom ak jub wara baa te bisab tonowu la ca jullit ya li sirti xaa in ñeer ñay waroom ak yëkkatiku ite wasala ak yéwén tayit loolu nga xam ne mooy yéwén gi ak texe gi li kulli sax sin ñeel na bépp jëmm joo xam ne muslimi aju omatu la topp ci ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam yow man muy bis boo xam ne bii ca bis ba xat xafara la sunu borom jéggale sunoo ba man wakkaari ñi nga xam ne xat xadara teewe nañu bis boobee mboolem ña teewe Badar yàlla da leen a jéggal ne leen bàyyaale nañ leen seen bàkkaar yu jëkk ak seen yu mujj yëpp yàlla jéggal na leen ko bis boobee bisu Badar ba mboolem jullit ya ko teewoon am nañ daraja jooju mboolem ña teewoon xitaaluhoo xare Badar ba yàlla jéggal na leen loola rabbu wara yàlla mi nga xam ne mooy borom bindeef yi kabiratan jéggal na leen seen bàkkaar yu mag kalamami jéggal na leen seen bàkkaar yu ndaw lamam laqaakaloog jullit ya ñu ngay taseeg sawul xayri ñooñu jullit yi nga xam ne ñooy boroomu yiw siab tey sahabaay yonent bi keroog ña ngay taseeg fii ca bis ba sa wi dayri ñay waroom ak lor tey waroom ak loro muy yéefar ya sihaab tey ñay aji dëjjërle te ñay aji dëgër bopp bokku ca yéefar ya sihaab ji ak sihaab jooju ci bind wi sihaab jee ñu bind Adem dellu sahaaba la mooy ñu àndoon ak yonent bi sihaab ji ñu bind ay ndégal yéefar bu dëgër bopp lay tekki ñoo niroo nuñ leen di waxe li ngay dégg benn la waaye nag la ñuy tekki bokkul sihaab bi ñuy binde sahaba bi tekki sahaba Adem dellu lañ koy binde sihaab bale di tekki yéefar bu dëgër bopp ay ndigal lañ koy binde ngir yow mi jàng naxwu waxum ñoom maxan mboole seen keroog julit ya usdun ay gaynde lañu xidaab gaynde yu dangañ sawurti faahi ñuy boroom ak yëkkatiku himmami itte ñoom julit ya seen itte yëkkatiku lool ngir bëgg yonent bi gañe xare bi tanazahoo ñoom julit ya ñu ngay xëccoo almawta deega maahan mboole séem julit bu seen ab julit dem di songi kenn julit boobu da koy xëcc mu jaare ko ginnaaw mu ne ko bàyyil ma jiitu dem jëkkalaa dee ñun doon xëccee deega ñoom julit dañ doon kenn ku ne maay jëkka dee sa morom ngir bëgg rek rasulullaay gañe xare bi moo tax Sëriñ Tuubaa nee na tanasahoo ñoom julit ya day ña nga doon xëccoo almawta deega mahan mboole séem wal kullu kenn ku nekk ci julit ya minhum mboole séem sujjaa jàmbaar la woon keroog yabqi ma nga doon sàkku liqaa daje këb yéefar ba faat ko aw yusra mbaa mu nërmel ko ba dootul mën a xeexi loolu rek moo doonoon xemmamtee fi julit ya li hubbi maahil xumami ngir sopp rasulullaay mi nga xam ne ci darajaam la yàllay fare njàqare waxaataloo ña nga doon rey ñoom julit yi man ña nga xam ne xat naha rasulullaay tagge woon na leen ne diw ak diw ak diw ak diw dañuy dee Badar ñooñu ña ngay faatu hum ñoom ka leen ko tàgge woon nag safiihu mooy aji rammu ja nga xam ne mooy rammu sufaha ñooñi nga xam ne ñoo nar a rammu atal xubaaru ba ger ba tàngee ba yàgg lool dem nañ ba nga xam ne pënd ba sattaha yëkkatiku na loo gis mu di pënd ngay dégg kàngi jees yi di dégg ngaxali fas yi di dégg bëmbi giléem yi di dégg kàngi xeet yi ak fecte ya xeex ba metti lool fett yay dem xeej yay dem paaka yay dem jees yay dem loo dégg kàng joo dégg rek xamal ne lenn la ci ñooñu ma tudd bay na jabaanin diggante ragal ya nag la loolee amee wakkami ak ñi nga xam ne ñooy jàmbaar ya ñooy jàquloo
yéefar ya muy julit ya loolaa nga doon am seen diggante julit ya néew lool yéefar ya bari dool waaye teewul xeex ba tàng na lool te teewul yéefar ya dañoo ragal julit ya xeex bay tàng di dem xeex bay dem ba yàgg rek ñu gis su ma naxaa muy wàcc mina sama ca kaw asamaaw sa nag ñu seen asamaaw sa seen ay fas di ca wàcce ca kaw fas wu ne am na ku ca war fas wu ne ngëlëmbu la mbaa jàkkeer fas yi naari góor yu mag a mag a mag ay malayka war ca kaw yor colka gu mel ni colkaak yonent bi ak colkaak julit yi ñu seen asamaaw si ci kaw foo seen fas ndi joor ak càmmoñ sa ginnaaw sa kanam kaw asamaaw sépp doon ay fas ñuy wàcc ñëw jëm si ci rasulullah yi xaylun ay naari góor yoo xam ne wa jundun ak soldaar war ca seen kaw azuma yu mag ñu seen leen nag ñuy wàcc di dimbale si yonent bi ci xare Badar mu ne naari góor yooyu ak gawar yooyu ñu seen ci kaw asamaam ñuy wàcc ilaa rey si ñu nga jëm si ci kilifa ga alkurama kilifa gu tedd ga di yonent bi bisran ngir bëggal ko bi xayri wàkkami ci lu dul am tiit amadoo ka leen yebal nag ñu ñëw rabul ana mooy bindee fi di yàlla bi jundin am laakin ci ay soldaar yoo xam ne ay malaayika lañu isam yu mag wàcc di dimbali si rasulullah ca xare Badar mu ne malayka yi nag benn malayka rek bu ëffee rek àddina mën naa tukki waaye yàlla moo leen yebal ndax limab jullit yi dañoo néewoon malayka yi ñëw yokk limab jullit yi ba jullit yi bari lool li hadadin ngir yokk seen ab lim laa lihaam malayka yooyu wàcc ci kaw asamaa war soldaar yooyu war seeni fas ñëwuñu ngir tàmpaloo ndax benn malayka rek mën naa tukkal àddina waaye dañoo ñëw rek ngir bari gi ñu bari jullit yéefar yi buñu leen gisee daal di daw mu ne malayka yooyu nag ara daw sunu boroom da leen a yónni waaye ñëw ñu pour alake sawi tahazumi ñooñee nga xam ne ñoo doon rëy rëylu malaykaay soldaar yooyu yàlla yebal ñëw ñu ngir alek leen wa fiihi moo bokk na ca malaykaay soldaar yi yàlla yónni isu waradoo bañ leen yebalee ñu wàcc xaliluhoo xaritab yonent ba al mumajjadu kay ku ñu teral ku tedd ka ku sell ka kooka kan la jibrilu sayidina jibrilu nixma amul moroom sannadu wéeru waay woow di sayidina jibrilu nekkoon xaritu yonent bi keroog moom sayidina jibrilu fawqal jawaadin ma nga nekk war aw fas ca kaw fas wala war jawaadin fasu naaru góor woo xam ne say sami jàkkeer la wasaaraxoo ñoom ñëpp nag ñu ngay gaawantu ilal kifa jëm ca song ga waaxu wuti yéefar ya ma siyoo fi ànd ak seeni jaasi warima ak seeni xeej lañ wàccaale ñoom soldaar yooyu yàlla yebal hubbu salaahin ngir bëgg ak yéwén rek wa falaa ak texe rek xalfal imaam yi ñu nekk ci seen ginnaaw njiit nag di yonent bi al ësami seen njiit lu màgg loolu ñoom ñëpp ñu andi wuti yéefar yay daw wa fiihi moo bokk na ca ñetteewoon Badar al mu aqiqu ku dëggu ko sayiduna sunu sang ba al mu waffaxu kooke nga xam ne moo dëppoog kóllëre nam war a dëppoog kóllëre ak yonent bi kooka rek moo matal kóllëre moom sayidina Ababacar kooku di sayidina Ababacar asdaqu man moo gën a dëggu képp koo xam ne moo gën a dëggu ñëpp ña nga xam ne xat sadaxoo dëggal nañu bil haasimi mu bokk ci giir banni haasim Ababacar ci giir googu la bokk alxalami giir banni haasim muy askan wu kawe waaw te ci la yonent bi bokk mu ne siddiqohoo mooy xaritab yonent bi moom seydina Ababacar al mukabbaru xarit bu mag boobu sallallahu alayhi wa sallam sol haybati di nekk koo xam ne moom seydina Ababacar ku ragaloon yàlla al mu waqaru ku dëkk ba fonk la mu seydina Abubakar Makka da koo fonk Madina fonk ko jëmmu jooju te woon na xare Badar anisuhoo teyit moo nekkoon wéttalu yonent bi al musabbaru wéttalu muñ woowu fil xaari ci xuntima ak jafe-jafe ya nekkoon ci xuntima badal ahlami ginnaaw ba ñu xamee jafe-jafe ya fa nekk yépp seydina Abubakar moomu nga xam ne mooy xaritab yonent bi te wéttali woon ko ci xunti wa nga xam ne lañ ci gën a xam bari na te yaatu loole lépp kenn mënu koo nettali fii ci téere bi waaye say jàppal ne rek Seydina Abubakar bokkoon na ca ña teewoon Badar wa fiihi moo bokk na ca ña teewoon Badar al mubassaru ka nga xam ne ci darajaam la yàlla bëggale julit ya ba mu ñëwee jëbalu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi kulli xayrin ci wépp yiw Umaru Seydina Umar sayyiduna sunu sang boobee nga xam ne al muhtamiru moo joxe woon ndigal ne bu fa kenn noddati ci ay tax
naan dañuy tàngal yéefar yi kon dañuy bañ a tàngal yéefar yi moo tax nañ nodd ci tax yi ba dee su leen yàqal seeni nelaw mu ne bu fi kenn nodd ci say tax kuy noddal directement yéefar bu wax ma dagg baatam kooku mooy Seydina Omar mu ne kooku tamit bokkoon na ci ña teewee Badar izzatu kulli muslimin muy tedd nga nag ci bépp julit ba ñuy génne Seydina Omar dugg na ci jullit gi jébul na ci yonent bi nekk na jullit daal loolu tedd nga la ci bépp jullit ndax rek cër ba mu am ca màkk ak nañ ko wege ak nañ ko respecté wa fiihi moo bokk na ci ñette Badar ba tey man ka nga xam ne naka xaa moo dencoon bintay rayisi ñaari doomi yonent bi sulaha ñooñee nga xam ne ñooy ñu sell ña bintay rayisi ñaari doomi yonent bi dañ koo may kenn ka ba mu faatoo yonent bi yóbbuwaat fa ka ca des looloo tax mu denc ñaari doomi yonent bi noorey ni ñu di ko wax noorey ni mu Seydina Usmaan yi na aflaha waxtu wa kenn ka faatoo ba mu texee ñi wuy ju boroomam lañ ko jox jeneen doom ja kooku nag bi hatti kulli mahsami bépp xeetu bàkkaar rek yonent bi wax na ne Seydina Usmaan mi yàlla wàccel na ko bàkkaar yooyu kooku nag sayyiduna mooy sunu sang ba al mujammilu kay borom taar ba nga xam ne dafa rafetoon ba wuñ ko daan seen ko dañuy defe ne yonent bi mooy ñëw mu ngi bokk ci giir banni Asim nag ay doomi baay lañu giir banni Humaya la Seydina Usmaan bokk yonent bi bokk giir banni Asim waaye Asim ak Humaya seen yaari giir yooyu ay doomi baay lañu waaye dañ ko doon niróoleeg yonent bi ndax taar ba ca moom moo tax mu ne ko sayyiduna sunu sang boobee nga xam ne al mujammalu mooy borom taal ba Usmaanu Seydina Usmaan man ka nga xam ne xat-xataloo reyoson na ko te waxoo ba ñu koy re isan boobee yu dattilu ma ngay jàng kitaabu muhtil ak sami téereb yàlla bi nga xam ne mooy alxuraan te mooy joxe yoon wa nga xam ne ku ca teg sa sànq ku ca teg sa tànk di nga am ngërëmal yàlla Seydina Usmaan li tax mu ne yàlla sippil na ko bépp bàkkaar te ndam la woon ci ak duggam ci lislaam bépp jafe-jafe bu yonent bi masa am bu wooyee sahaba ya ne ana kan moo koy financé Seydina Usmaan moo koy financé Seydina Usmaan moo tabaxal jàkk ju mag jooju ca Medina moo ko tabaxal rasulillahi Seydina Usmaan moo bënn teen boobee nga xam ne ba ndox manqué Seydina Usmaan moo bënn teen ba moo joxe alal ji ko bënn Seydina Usmaan am na xare boo xam ne jëy subu metti la woon nara tàng nara yàgg yonent bi woo mbooloo ma daje mu ne ana kan moo ko mën a financé Seydina Usmaan moo financé xare boobee mu doon alal ju bari mu def ko ca Seydina Usmaan loolee mu def yonent bi da ko ca gërëm ba tëdd guddi jóg di ko ñaanal ba njël jot yonent bi Jibrilu fekk ko fa ne Seydina Usmaan ngay ñaanal mu ne ko waaw mu ne ko Seydina Usmaan loolu mu def yàlla gërëm na ko ngërëm loo xam ne juróom-ñaar fukki junniy nit ci aw xeetam ñoom ñëpp dinañ dem àjjana loola tamit ba ko yonent bi Jibrilu ba mu ko waxee yonent bi bég ca loola wéyal sujjóot ba di sujjóot di ñaan di jooy di sujjóot di ñaan di jooy di sujjóot di ñaan di jooy ba mujj ndox ma taa fa mu tegab jëm ba mujj bu yonent bi wax nga digg gémmi ngi xappa-xappe ci ndox mi ngir rongoñi rasulullahi ngir mbég gi mu bég ci Seydina Usmaan moom mu doon ñaanal ba yàlla ne ko defal naa ko teraanga jooja Seydina sa dégg loolu yëngatu di ndox mi mu jóg daal di tiit jàkkaarloog rasulullah ne ko lu xew ba nga sujjoot nii di julli di ñaan ba lii am ndax àddina day waaj a tukki yonent bi ne ko déedéet Seydina Usmaan laa doon ñaanal far Jibril lu ñëw wax ma kàddu yii ne ma kooku ak juróom-ñaar fukki junni aw nit ci aw xeetam ñoom ñëppay dem àjjana loolu tamit gën maa bégloo moo tax ma de ko ñaanal ba nii kooku mooy Seydina Usmaan moo tax yi Sëñ Tuubaa nee na Seydina mu jëmmalu Usmaan man xat-xatalu mooy Seydina Usmaan moom mi nga xam ne dañ koo rey te huwa izan yurattilu kitaaba muhtil aksamu ndeysaan